salaamaaleykum mbokk yi seen mbokk seen xarit seen soppe Malick Diop niñ ko baaxoo di def ci suñu ay émission sunu yaakaar ay jukki rawatina bi yoon ñu nekk ci jukki ci dundu bi yoon ci Yàlla Muusa ci waa bànni Israël ma nekkoon réew Misra te ñu gis ni leen Yàlla yeewee ci loxoy Firawna te léegi nag ñu nekk ci manding ma gis nañu ci jukki bee weesu ne amoon nañu jafe-jafe ndox am fu ñu mën a amee ndox te tàmbali woon nañu di xultu ba gisoon nañu ndox waaye ndox ma ñu gisoon dafa wexoon. Muusa wax ak Yàlla te Yàlla won ko ab bant damitu bant bu mu sànni ci ndox ma neex. kon ñu xool naka la waa bànni Israël di dundee dund boobu dund nekkoon ci biir réew maanaam réew Misra nekkoon ci ay kër di lekk di naan di nelaw nekk ñu woon ci ay jafe-jafe leneen ñu ngi dund màngaan nekk ci àll bi rek ci dem àll bu nga xam ne lekk jafe na fa naan itamit jafe na fa. kon mbokk yi ñu wéyal suñu jukki fukk ak juróom-benn. gannaaw gi mbooloom bànni Israël gépp bàyyi ko Elim fa ñu nekkoon dem ba keroog fukki fan ak juróom sa weer wa topp sa wañu génne woon réew Misra ñu door a agsi mandingu Cin diggante Elim ak Sinayi. mbooloom bànni Israël gépp nag di diingat Muusa ak Arawna ci manding ma ñu nga naan leen cey ngalla ñun suñu sañoon de Yàlla moom nu ci réewum Misra fa ñu daan uufee ci ni yàpp ñam wa ne gàññ ñu suur kël yéena ñu indi ba fii ci manding mi ngeen nara xiifloo mbooloo mépp ba ñu dee. ba loolu amee aji sax ci wax Muusa ne ko maa ngi nii di tawal bànni Israël ñam wu jóge asamaan te ne mbooloo mi dem bés bu set fori njëlu bés ak bés ma nattu leen ci ba xam ndax dinañu doxee samay ndigalu yoon am déet. waaye bu ñu demee ba bésub juróom benneel ba togg lañu sa indi day tolloog ñaari say dog yi dayoo bu ñuy for bés bu set. Muusa ak Aarona nag xamal bànni Israël ne leen bu ngoonee di ngeen xam ne aji sax ji moo leen génne réewu Misra te bu bët setee di ngeen gis manoorey aji sax ji ndaxte dégg naa ngeen di diingat aji sax ji ndax ñun kat tekkiwuñu dara ba ngeen di ñu diingat. Muusa tegse ne moo tax aji sax ji dina leen jox yàpp ngeen lekk ngoon te bu bët setee mu jox leen ñam wu leen reggal ndax aji sax jee dégg ngeen di ko diingat. ñun lu nu ci du nun ngeen di diingat waaye yéen ak aji sax ji la. ba loolu wéyee Muusa ne Aarona waxal mbooloom bànni Israël gépp ne leen ñu dem ba sa kanam aji sax ji ndaxte dégg na seeni diingat. naka la Aarona di wax ak mbooloom Israël mépp ñu jékki ne gees sa manding ma daldi yem ci aw niir leeru aji sax ji di ca feeñ. aji sax ji wax Muusa ne ko dégg naa diingat yi bànni Israël wax leen ne leen diggante ngoon ak jant bu soo dinañu lekk yàpp te bés bu set ñu lekk aw ñam ba regg ndax ñu xam ne man aji sax ji maay seen Yàlla. ba ngoon jotee ay picc përëntan dikk fees dal ba bët set lay bu wàcc ca dal ba. naka la lay ba wàccee ñu jékki gis lu sew lal ca manding ma mu def fepp yu sew ci biir te mel ni tawu ba yuur te tege sa suuf. bànni Israël gis ko di wax ne sa seen biir naan lii lu mu ndax xamuñu woon lu mu doon. Muusa ne leen lii
mooy ñam wi leen aji sax ji jox ngeen lekk. aji sax ji dafa santaane na ku nekk for lu mat njëlam bopp bu ne àndaar te mu natt ko ci limu nit ñi mu bokkal xayma. bani Israël def noona, ñi for lu bare ñee lu néew, waaye bañu ko nattee ci àndaar ña sàkkoon lu bare amuñu lu ëpp te ña sàkkoon lu néew yeesluwuñu. lu ñu for dafa tolloog temm ak seen njël. Musaa ne leen, bu ci kenn wàcc dara mu fanaan, waaye dégluwuñu Musaa. am na ñenn sa ñoom ñu sa wàññi fanaanal mu def ay sax xasaw xunn. Musaa nag mere leen. suba suñu xëyaan nag ku nekk for sa njëlam, ndax bu naaj wa tàngaan mu seey. ba bésub juróom benneel ba jotee dañoo for lu mat 2 njël, ku nekk am 2 àndaar. njiiti mbooloo ma nag dem yéggeeji ko Musaa. mu ne leen, loolu la aji sax ji wax. lii muy tekki mooy ëllëg bésub dallu la, di bésub noflaay bu sell ñeel aji sax ji. lakk leen li ngeen di lakk, baxal li ngeen di baxal, te lu ci des ngeen denc ba suba. ba ñu dencee la ca des ba ca ëllëg sa na ko Musaa santaane, xasawul te saxewul. Musaa wax leen ne leen, lekk leen li des tey, ndaxte tey ji bésub noflaay la ñeel aji sax ji, te du ngeen ko gis tey ji ci àll bi. 7 fan ngeen koy for, waaye bésub 7 ba, bésub noflaay ba, kenn du ko gis. teewul mu am ñu fori ci bésub 7 ba, waaye gisuñu dara. ca la aji sax ji wax Musaa ne ko, waaw yéen nag du ngeen ma noppee gàntal samay santaane samay ndigali yoon mukk. na ngeen xam xel ne man aji sax ji maa leen may bésub noflaay ngir ngeen noppalu. looloo tax ma may leen bésub 2 fan ci bésub 7 bi. kon nag bésub 7 ba na ku nekk toog fi mu nekk, bu ci kenn génnati fi mu nekk. ba loolu amee, bànni Israël di noppalu bésub 7 ba. waa kër Israël nag tuddee ñam wa maan, mu firi lii lumu. dafa meloon ni pepp mi ñuy wax coriandre te weex, di saf lu mel ni nàkk bu ànd ak lem. ci biir loolu Musaa ne, aji sax ji dafa santaane ne sàkk leen ci àndaar denc ngir seeni sët ak seeni sëtaat. su ko defee ñu gis ñam wi ma leen daan leel sa manding ma gannaaw ba ma leen génnee réewu Misra. Musaa wax Aarona ne ko, fabal ndab def ci àndaaru maan, teg ko fi kanam aji sax ji, dencal ko seeni sët ak seeni sëtaat. la aji sax ji santoon Musaa ak Aarona def ko, daldi koy teg ca kanam gaal gay def aluway kóllëre ya, ñu denc ko fa. bani Israël dundee nañu maan diirub 40 at, ba keroog ñuy àgg réew mu ay nit dëkk. gannaaw ba ñu jéggee kéemu réewum Kanaan, ñu jàpp ne àndaar boo ci am 10 mooy 1 efa. kon mbokk yi, fii itamit la suñu jukkib 17 bi tey yam. ñu mën ci gis lu bare, gis ñànki gi nga xamante ni waa bani Israël ñu ngi koy ñànki, wala fàtte gi nga xam ne ñu ngi koy fàtte leen yàlla defaloon. di yàlla xaroon géej ga ñu jàll, ndox mu weex wa ñu dajoon te yàlla wax Musaa ni ci ab bant, ndox ma daal di mujj neex. bi yoon ña ngay xultu
aka fàttaliku seen cin yi ñu doon lekk ñam yi ñu doon lekk biir Misra di wax ni daan nañ fa lekk ña nga naan tey ngala ñun sunu sañoon de yàlla moom ñu sa réew Misra fa ñu daan uufee ci ni yàpp ñam wane gàññ ñu suur këll. kon ñu ngi fàttaliku waat seen xel ba tey mu ngi Misra fàtte nañu njaam nga waaye ñu ngi fàttaliku lekk ya neex ñu fa daan lekk tey ñu ngi tàmbali di wax ni deewoon foofu desoon foofu faatoo fa moo leen gënaloon. waaye gis nañu itamit leen yàlla wax leen Muusaa wax di leen fàttali yàlla mi ànd ak ñoom. ñu gis tamit yàlla jox leen lekk jox leen wàcc leen ay petax yu doon ñëw si fa ñu daloon ca dal ba wàcc si seen kaw ñu jàpp ci rey daal di lekk. te suba bëccëg bi tamit ñu daan gis suba si yàlla wàcceel leen maan ñam bu ñu daawoon for si suba si lekk ko. waaye seen dëgër bopp tax na itamit la leen yàlla waxoon jaar ak yonent yàlla Muusaa ku ci nekk na nga jël la nga mën a lekk pour bés boobu bés bu si topp bi yàlla dana leen joxaat. waaye defewuñu ko woon noonu. kon mbokk yi liñ si mën a wax bari na waaye ngir bañ a guddal te bàyyi kenn ku nekk si yéen la ko ci gën a laal wala fa xelam gën a yóbbu wala la gën a ñàkk leer ci boppam mu mën ñu ci yónni ay laaj ci suñu numéro yi ngeen di gis. am na WhatsApp mën ngeen ñu envoyé message vocal ci WhatsApp dinañ leen ci indil ay tontu. mën ngeen bind tamit seeni laaj ci commentaire te dinañ leen ci indil ay tontu. di leen wax jërëti ngeen jëf ne leen yàlla sàmm te barkeel leen defal leen jàmm defal ñu jàmm def jàmm si réew mi di leen jox di daje si beneen jukki si waa bànni Israël ak yonent yàlla Muusaa si manding ma naka la leen yàlla di taxawoo. jërë ngeen jëf ne leen yàlla sàmm te barkeel leen.